Meyana maimova inogaina don bairim jaga oena motakore. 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 Meyana maimova inogaina don san mbokk yi ñu ngi fii arène nationale ba léegi journée Mor Diouf production combat bu mag bi dox ci diggante Guiro Seras ak ki nga xamante ni mooy Abou Ndiassé waaye nu am 6e combat de la soirée ci biir géew bi Boy Sylla xale bi nga xamante ni ndeysaan moo jóge Bosco Sow ak ki nga xamante ne mooy Kirikou numéro 2 Kirik ndeysaan Boy Sylla Boy Sylla moom la nu jàkkaar lool mbokk yi Kirikou moo nu woon ginnaaw 6e combat de la soirée 6e combat de la soirée Kirikou face à Boy Sylla ndeysaan Boy Sylla mi ngi doog ci ñaari defet la tegale ndeysaan arbitre bi sifflé na mbokk yi Boy Sylla Kirikou journée Mor Diouf production tey yamook samedi 9 décembre 2023 nga xam ni mbokk yi ñu ngi ci cappaandalu at mi ñuy ñaan yàlla rek Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm mbokk yi ndeysaan ndeysaan ñaari mbër yëpp kenn ku nekk ci defet nga jógee ndeysaan lay ndeysaan waaw waaw Boy Sylla moom ñaari defet la ñaari defet la tegle doog a ñëw waaye Kirikou tamit benn defet la jële mi ngi jëlee seen zone jàmm ngeen su lay gaynde ko daanoon ndeysaan ay Souleymane ndeysaan taaliba Baay Ñas mbokk yi ñu ngi ci combat bi 6e combat bi ba léegi Boy Sylla Kirikou attention Boy Sylla attention Boy Sylla attention Kirikou jàppante nanu mbokk yi Boy Sylla ngi dóor Boy Sylla Kirikou Boy Sylla Kirikou Boy Sylla Kirikou ñu ngi xeex attention Boy Sylla attention Boy Sylla attention Boy Sylla Kirikou daan na Boy Sylla Kirikou est garant Kirikou daan na Boy Sylla Kirikou est petit de Kirikou est garant la ndeysaan doole doxul jàmm doole doxul jàmm xale bi doole la ko xale bi xoolal mbooloo bi mu indi doole la indi xoolal ba xale bi li mu indi ay xoolal ma fële Kirikou li mu indi xoolal mobilisation bi xale bi indi moom Kirikou bëre na bëre bu rëy daan jël bu rëy moom Kirikou mobilisation bu am solo nee naa la korog open presse bi agul ndax mbooloo billahi waaye xoolal ma xale bi li mu bëre ndeysaan mobilisation bu am solo moom xoolal waaye subaana moom Mor Diouf xale yu am jom la indi xale yu macha allah gis nga lii mooy ambiance u lamb mbokk yi lii mooy lamb mbokk yi waaw sant yàlla waaw sant yàlla bu baax a baax waaw sant yàlla rek waaw dañ maa yab waaw maa ngi kontaan si yéen bu baax waaw dañ maa yab rek booy dañoo sonn si man waaw booy man aw ma seen fay barke Serigne Touba mënu maa wax sax su ma waxee barke Serigne Bamba damay tuur xewal waaw parce que lan laa waroon bëree tey ku juum daanu waaw moo tax man booy dañoo nekk sama ginnaaw barke Serigne Saliou Mbacké ay millions lañ def si man
billaahi wal kitaabi barki salaatu fatiha billaahi man waaw maa ngi si làmb rek man ku ne xam ne fu ma jëm mais maa ngi si làmb waaw maa ngi si làmb ku ma war a bëre rek naa bëre yow waaw man maa ngi fi ndax làmb ndax booy dañuy sonn si man booy aw ma seen fay waa àdduna yëpp aw ma seen fay di leen nuyu bu baax di kontaan si yéen waaw di leen jégal bu baax